رضيت بالله ربا. gëstu bis bi ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sallam nabiyyan wa rasula. 98.4 foofu rek la gaañi. Touba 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 li sax bi xat kaana mu'tasima. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadim Rasoul bàyyi Cheikh Salihu Mbacke kenn ci ay taalibeem ba tey mu di Serigne Malick Bassine Sy mas na daje ak Senghor ci atum 1946 ci dëkk ba ñuy wax Tambacounda. Senghor nuyu ko ne ko dama fee dikk di dox yoonu politique dégg la fi ñu wax ma ne kilifa gu baax nga ma dikkoon ci yow di la siyaare bëggoon itam nga ñaanal ma. Serigne Malick Bassine Sy ne ko bala ma laa ñaanal danaa la njëkk a yee te dénk la soog laa ñaanal yow monsieur le président. Monsieur le président maa ngi lay yee ci nga xam ne fa nga juddoo sa ndey ak sa baay gënuñu fa nga doon jànge itam rawoo fa yow monsieur le président kon bu la yàlla falee da koo soob rek nag moo tax mu fal la qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tansihul mulka mimman tashaa'u wa tuhissu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. suñu borom subhaanahu wa taala moo yore nguur yore ko ci loxom di seet ku ko neex ku ko soob mu jox la ko. yàlla ci boppam moo tànn mu soob ko rek moo tax mu jox la nguur gi. yow monsieur le président maa ngi lay yëgal ne kuy dagu te lu ñu ko digal mu def ko dana falu ku falu ba noppi itam lépp luñ ko tere mu bàyyi ko du folliku. te it na nga doon dagoo ba falu soo ko bàyyiwul da ngay gën a falu tekke ne ko yow monsieur le président baa soo faloo doo jàpp ne nit ñi ay mbaam lañu nga doon gawar bi war ci seen kaw. mu ne ko déedéet yow sëriñ bi mu ne ko monsieur le président soo ko defee day yàlla dalay teg fi suuf teg keneen mu boole la ak ñoom war ñiy faloo fii jóg waaye ñi falu ci seen kaw duñu fi jóg ngir lu baadoo la gàttu fan nangami buur danañu koy yilif daal di koy ñaanal. lii ma wax nag maa ngi ko toxalee ci mbindum Serigne Habibou Rassoul Sy doomi Cheikh Malick Bassine Sy radiyallahu taala anhu. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi Cheikh Salihu Mbacke Serigne Touba daan na wax ne juróom yi bu ñu xam seen juróom. ñu ne ko Mbacke ban ak ban la mu ne seeni wayjur bu ñu xam seenu naqari deret seenu njaboot bu ñu xam seenu nay waxtu julli bu ñu xam seeni itte seen barabu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayal seeni dëkkandoo bu ñu xam seenu ñaawi teggin ko ci jàpp da nga mucc fii ci àddina da nga mucc ëllëg yomal xiyam. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem mas naa wax bis doomam soxna Fatija Mbacke ne ko ba nit ñi duñ dox sa diggante ak sa borom mu ne ko Mbacke day fas ñu ko yéene li ñu fas yéene daal mooy lépp loo ñu sant ñu def ko lépp loo ñu tere itam ñu ba ko ku tedd ki di borom Touba Njaareem ne ko soxna Fatija mu ne ko Mbacke mu ne ko koo mënta jaamuloo yàlla rek nag bu ko dig àjjana ëllëg yomal xiyam koo mënta liggéeyloo fii ci àddina bu ko dig teraangay àddina koo mënalul dara fii na ngeen teel a bàyyante bala ngeen dem ëllëg mu di la jël. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem kenn ci ay taalibeem Serigne Modou Khary Sy daan na wax ne bol roy boroomug may bor roy boroomug moy boo royee boroomug may day feey yow nga diik boo royee boroomug moy buñ koy duma waale la. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem am na ko mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko man day Mbàkke damaa jaaxle lool sëriñ bi ne ko jaaxle yaar su la àdduna jaaxalee demal liggéey su la àllaaxira jaaxalee demal jaamu ji yàlla jaaxleeg àddina ku liggéey mënta faj xawma ko jaaxleeg àllaaxira gu jaamu yàlla mënta faj xawma ko. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem kenn ci ay rakkam di kenn ci ay taalibeem mu di Cheikh Ibrahima Faty Mbacke borom Daaru Muhti Maam Thierno nee na gëm suñu borom yomb na waaye lu mu dogal mu neex la moo jafe. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem kenn ci ay taalibeem di Serigne Mbaye Jaxate mi nga xam ne moo daan tegtali daan tagg ko tedd ki di borom Touba Njaareem daan tagg ak di tegtali bàyyi Cheikh Salihu Mbacke borom jurul Serigne Mbaye Jaxate nee na as gor dafay sàmm jur gi nga yor sàggan ci sa jur ba sa jur bër ku xam lu ko jar biir ak pëy ak loxo làmmiñ tànk nopp ki gët yii rekk di sa jur dee ci farlu bu wér. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem ba tey kenn ci ay taalibeem di Serigne Malick Bassine Sy radiyallahu anhu daa wax ne saytaane day bala amub liggéey suñu borom subhaanahu wa taala dafay woote l'islam dafa santaani ab liggéey saytaane jóg doxal ab liggéeyam la muy liggéey mooy day fekk ko am pas-pas bu dëgër mu fexe ba mu yolomal fekk ki am pas-pas bu yolam mu fexe ba mu fecci fekk ki fasagul mu fexe ba du fas te loolu boo ko seetloo liggéeyum nit dong la saytaane di ko doxal ci suñu kaw. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem jëlee nañu ci Baay Serigne Jatara radiyallahu anhu mu wax ne teewe na jataay boo xam ne way juróom di Serigne Mor Assa Jatara radiyallahu anhu ca Njaareem mu yemoo woon nag ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan ci weeru baraxlu ci atum Hamsasin atum 1345 ku tedd ki di borom Touba Njaareem radiyallahu taala anhu jël loxom bu tedd ba bind ci suuf sahru Ramadan daal di ne juróom-yetti xaraf la dëppoog juróom-yetti bunti àjjana daal di koy far bind
bindaat alxuraan daal di ne juróom-ñaari xaraf la dëppoog juróom-ñaari bunti sawara su weeru koor yegsee na ngeen farlu bu baax ci jàng alxuraan su ngeen ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dana leen tëjal juróom-ñaari bunti sawara yi te dootu ko tijji ba faawu tijji leen juróom-ñetti bunti àjjana yi te dootu ko tëj ba faawu. ba tey bokk na ci dénkaan yi ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim kenn ci ay taalibeem di Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi dénkaane ne dénkaane bu am solo bu mu jëlee ci ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim muy ay tomb bu njëkk bi dane tax a yegg yet tee yegg juróom lii tax nga àgg fa nga jëm yett la waaye lay tee nga yegg fa nga jëm juróom la lii tax nga àgg fa nga jëm da nga yeenu la nga attan tey dox na nga mane tey sukkandikoo yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lii tee yegg fa nga jëm nag lii tax nga échec mooy loo am lekk ko yow dong loo bëgg defe ko nanga ko mane fuñ la seenu gis la fa sukkandikoo pexem jigéen muy borom kër gu jabaram jiital muy topp ci ay waawam di moytu ay déetam kooku itam ci la bokk ba ko juróomeel muy xër ci ak mooy maanaam ëppal ci ak mooy bokk na ci dénkaane yi ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem kenn ci ay doomam Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñàkki caaxaan borom Tuubaa ak belal magi Cheikh Salihu Mbacké borom jurul Sëriñ Abdou Lahad Mbacké wax na ni lu gën a yaatu asamaan moo di aw fen lu gën a yaatu suuf moo di dëgg lu gën a wow aw doj xolub kuy dajale alal lu gën a doy ndoxum géej mooy doylu lu gën a tàkk sawara xolub ku bañ ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem Cheikh Ahmadul Khadim bàyyi Cheikh Salihu Mbacké lu gën a tumuranke ab jirim moo di rambaaj bu feeñ هو المنى